nañ dañ jëloon suma ta nangu woon suma visa te cancel ko. loolu sax moom garaaw parce que bu fekkee ne suma liggéey maa ngi ko mun a def ba tey dem Amérique wala dem defee ko feneen amul problème. waaye nag li ci métti woon mooy ne dafa xam nañoo gëseen daal ci ni ñoo liggéey ba nga xam ne nii operationally loolu daf it was a problème. ba pare man xam nga comme dañu cancel suma credit card cancel yëpp daal vraiment dal si suma kaw xaloon na maa indil ay jafe-jafe. am na beneen suma staff tam dañ ko sanctionné woon. waaye nag comme fi mu nekk nii tegg nañ ko alhamdulilah. Joe Biden bi mu ñëwee moo administration bu bees bi wax nañ ne daal defuloon benn kii amul sens pour procureur bu cour pénal international di def liggéeyam nga ne danga koy sanctionné parce que day def liggéeyam. so ñoom tegg nañ ko léegi waaw alhamdulilah. so ni ma ko gisee nag fi mu defee li mooy rek ne pour wax ne fi mu nekk nii même keroog bi maa joxe suma report ci Libye sax représentant bu Amérique bi moom wax na li tax ñu gis ne amul njëriñ pour ñu teg ñoom sanction yi tegg nañ ko. ba pare nag ñu ne ñoom ñu ngi seet naka la ñuy commencé waat re-engage commencé waat pour mun a seet ni ñuy liggéeyee kii cour pénal. ma ne tamit vraiment wax naa ni kontaan nañ ci position bi ñu jël léegi waaye daal ñu nu ñu mun a liggéeyee daal dafaa nekk ci respect ñu respectante am dialogue yoo xam ne dafaa constructive waaye du saa génn ne da ngay jóg di dal si kaw nit ndik yàqu ko doole fàtte la nay loi bi. so at least loolu moom wax naa ne loolu lañ war a defee waat engagement bi. affaire yi Afrique ak ne dañ wax ne cour pénal daal Afrique rek lay toog ak seen liggéey yi loolu tam dinaa ko tënk rek pour wax ne te yàgg naa di ko wax tam soo leen seetee suma discours yëpp di ngeen gis ne wax naa loolu. Afrique ñoom ñoo njëkk a laaj cour pénal ñoo njëkk a woo cour pénal pour ñu ñëw liggéey Afrique. te gis nga tey bu fekkee cour pénal commencé nañ seen liggéey yàlla ak Afrique. man dama dee bugg a jël di leen gërëm ci leadership boobu Afrique jël pour oo cour pénal. cour pénal jógul rek dem Afrique te list naa dëkka yi nga xam ne ñoom ñëpp woo nañ cour pénal pour ñu wax te gis nga dañ war a xam ne ñoom dañ am base ñi ko def loolu dañ am ni ñu defoon loolu dañ am base pour oo cour pénal parce que bu fekkee da nga bokk cour pénal ratifier nga statut du Rome ba pare. su fekkee am na problème yi am sa dëkka mun nga boo ko mënul a defal fajal sa bopp parce que léegi dafa war a leer ñu xam ne responsabilité bi toujours état bi ci boppam ñoo war a régler problème yi seen dëkka. waaye bu fekkee mënuñu mun nañoo jublu ci cour pénal nañ ñëwal. léegi nag loolu la Uganda def au cour pénal République Centrafricaine loolu la def Congo Democratic Republic of Congo loolu la def Mali def na loolu Comoros woo na cour pénal Côte d'Ivoire tam woo nañ cour pénal. donc dafa war a leer ne ñii ñoo woo cour pénal moo tax ñu commencé par ay situation. mun naa am nag tam ne su fekkee ne oowuñ ñu woon sax dañ gis ne defuñ liggéey bi ñu war a def ba tey mun nañ ñoo autosaisé mun nañ faa demal suñ bopp. waaye daal lii lay xew Afrique ba pare tam dañ war a fàttale ku ne ñi nga xam ne ñoo bëggoon nit ñi def loolu ci seen xel dañ propagande la man loolu laa koy ooyee parce que tant que xam nga ñu ngi songante Albachir ñu ngi songante Kenya te propagande bi metti woon na trop contre la cour ba dama dem ba di wax loo xam ne amul li English di ooyee misinformation loolu moo doon xew. léegi nga gis ne wax jooju ñu doon wax dafa kii daal ñoo ko tey daal ñoo ko tey pour yàqal turi cour pénal. waaw waaye cour pénal loolu taxu koo jóg te maa ngi leeralaat tam ne fi mu nekk nii am na lu ëpp 120 pays yu nekk ci cour pénal waaye di nga gis ne li ci ëpp ci àddina bi Afrique la jógee. loolu tam dañ ko war a seet ne foog naa ne leadership Afrique moo ko cause moo tax ba pare
itam woné wat né ñun suñ kay am ci biti fudul Afrique kenn du ko tudal té lolu tam ñoko tay pour wone pour mëna dégaral rek seen wax né Afrique rek lañu nekk waye fim nekk ni ñu doon liggéey ñu ngi liggéey Colombie ñu ngi liggéey Venezuela ñu ngi liggéey Myanmar Bangladesh ñu ngi liggéey Palestine ñu ngi liggéey Afghanistan ñu ngi liggéey Géorgie ñu ngi liggéey Ukraine yoy yep xam nga nekul Afrique waye kenn du ko wax motax pour leral ki bi dal luñ ñu jéñ la dal lo xamna ni fuñ tollu man mom motax mare bi ngi mako laaji fuñ nekk rek ñu ngi am pour justifier lana tax ñu nekk Afrique parce que propagande bu metti mom lañ def contre la cour té lolu am lolu taxaw ubbi nañ enquête Palestine ubbi nañ ko depuis mars bi ñu passé d'abord liguey bi Palestine yag na tay yépp ñu ngi ci won Palestine ñoo saisir pour canal depuis 2015 pour ñu sét li xew fofu bobu batay nak ñu ngi liguey xam nga ñun fop dañuy wara am ay proof dal ak ay information yu wër pour wala rek pour canal wax deug yalla compétence am mu nga fa pour ñu mëna commencer bi lool léré nak ba set ci man ak suma équipe ci la dem ci juge wax leen na leen fokk na ni dal critère yi yépp rempli na pour ñu duggal Palestine def enquête juge yi nak mars bi passé rek lañu décidé après 2 ans presque bi ma laajté lool ba tay wax na waaw pour ñun am nañ procureur ak équipe am nañ ci bi pour mëna duggal Palestine mat bi juge décidé lool rek ci fan yi ci topama officiellement def annonce so cété ci TV diga gis na ma def annonce na ubbi na enquête Palestine enquête bu nak mu ngi dem fi ne ni ci ñun ci ko way me paré tam bu yagul ni rek def na ben déclaration di wax parce que gis nga li def fu nekk Palestine def na déclaration pour wone ni cour pénale ngi sét li xew acteurs yi nga xamné ñoo nekk di def liñu waruta def fofu ñu ngi ko set nga xamné dina nekk lo xamné ci suñu enquête yi ay yeuf yi ñu wara jàmbal man ko doon expliquer bi may wax affaire yi communication article 15 communication xam nga lolu boko bëggé traduire ci compétence locale yeen da ngeen nane plainte way ñun cour pénale liñ koy ooyé moy article 15 nga xamné ku nekk mën na jox yoné CP yi ay information né waaw li kata ngeen xew gis nga buñu jotté lolu expliquer na ko ba paré buñu jotté information yoyep fokk ñu vérifier ko dinañ sét fi ki binda ñu set boole yépp set ndax vraiment li lu cour pénale wara set la wala dit ci fofu lañ tollu fi nekk gis nañ ki am nañ ñu bari ñu binda di ñu wax événement yi di xew ak yoy ñu ko set mu ci phase bi ñuy oyé analysis sax nga xamné dañu jël information parce que yu bari ñu té ñun dañ li loi bi daf ñu obliger lu mënti ñoo ci ñun fokk ñu sétto même xam nga ma ngi doon wax na bi di expliquer na I was not clear way ma ngi doon expliquer né dañoo tok sax nit ñi yoné ñu affaire divorce ak yoy parce que xam nga rek waaw way fokk ñu sétto sét ñun li ñu wara sét moy ndax crime CPI a été commis loolu lañ ñu sét cette gravité bu crime yoy nonu def analyse c'est ndax amna interest of justice intérêt de la justice pour ñu duggé ci wala ñu xaar parce que xam nga CPI warta duggé ci lo xamné day gëna dañ koy gëna yaaxa ñun defarañu taxaju légui bu ñu bala ñu duggé sax ci bëreb fokk ñu sét ndax CPI duggal yi dina bax ci dëkk bi wala du bax bu fekkee dafa nekk lo xamne day gëna yéssal li fi dinañu taxaw bu baax ñu vraiment sét parce que liñ bëgg mooy bu duggé jàmm ñu justice am
préparé sécurité moi intervention té lolu yépp dañ ko sédal voilà voilà pour pénal bi di dox il plainte yoy nonu li ñu di oyé plainte yi ñew moy article 15 communication ñu ko sét ci bureau bi